góor day am doole. Diato, le lion de l'Afrique. Dooley Gaindé. Dooley Gaindé et le lion va encore rugir. Diato, le lion d'Afrique day may góor doole gudul jeex doole goo xam ne doole gaynde lay doon doole gu bare ba noppi it Diato moo mën ci ndoxu siti mën ci ballonnement digestion da la ciy jàppale bu baax a baax ba noppi dolli la kàttan wooteel gaaw ci numéro bi ñu livré la foo ne ci réew mi 77 511 56 45 Diato 100% doole góor 100% wér gu yaram zéro effet secondaire 100% bio lépp ci gàncax gi la jógee Diato dooley góor. nga xamante ne mooy Kya kenn dootu ko présenté Kya ñu bàyyi la nga nuyu ak internet yi. waaw maa ngi nuyu waa internet yëpp rawatina yow mi ma jëkk micro yi di nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp di leen wax ni nag kontaan nañ comme lu ñu bëggoon yëpp yàlla leeral na ko alhamdulilah rabbil alamin. macha allah alors balaa ñoo def dara Kya ak internet bi Kya ak TikTok bi askanu Sénégal bëgg la lan la. waaw mais sant yàlla rek di def lu neex yàlla ak di wax lu neex yàlla ak di kaf ak nit ñi ak di réew ak nit ñi di def loo xamante ni kenn du la xeeb di wax loo xamante ni kenn du la xeeb macha allah su loolu rek la ñuy dox. ñëpp xam nañ ne siiw ak nekk ci réseaux sociaux yombul naka nga koy gérer. waaw mais sant yàlla rek comme ni ma la ko waxee rek comme boo ci nekkee da ngay def li neex nit ñi di wax li neex nit ñi waaw di def loo xamante nit ñi dañ lay nawloo ku la dégg day xam ni kii kat war naa mën a taxaw xool tuuti vidéo am loolu kese kafree xappi rek voilà. macha allah sa relation ak Tarba gannaaw bi nga xamante ne tey ñu ngi ci këram ñu fekk la fi tey lan nga ñu mën a wax tey ci Tarba Mbaye. maa ngi lay wax Tarba moom sama frère la ñoo bokk ndey bokk baay mën naa wax ni sama lépp la macha allah doon nit ku baax bokk ci famille bu baax macha allah bu riche ku dul wax lu bon du def lu bon macha allah yor jabar yor doom. yor ay frère yor ay sœur yor yaay yor papa nga jékki-jékki rek dégg lu ñaaw lii dafa metti su xol neexul waxuma la sax moom mais ñun ñi ko jege bokk ci moom rek daf ñu metti waxantuma la ak leneen. alors bi nga ko déggee tiitoon nga. waaw damay tiit parce que xam nga tuumaal dafa rëy tey ñu tuumaal la loo xamante ni jegewoo setoo jegewoo xamoo yëgoo ñu dugal la ci loolu dafa metti man dafa ma metti woon torop man toog naa 3 jours yoo xam boo xoolee sama bët yi xam ni kii nekk mooy loolu mais sant yàlla rek. tey bi ko gisee première réaction papa kontaan yaay kontaan yéen ñëpp famille bi ngeen kontaan tey. waaw mais sant yàlla rek parce que fii moom dëgg mooy njëkk mooy mujj. dëgg moom mooy njëkk mooy mujj. parce que Tarba ku ko xam baay faalam ku ko xam man gis nga bi ma yëgee loolu dama ne man. Aziz Dabala fa mu tëdd bàmmeel ba yëngu na ndax ni mu meloon ak Tarba bëgg gi mu bëgg Tarba bëgg gi mu bëgg Aziz Dabala su demee gisul Aziz Dabala sax day wéet kon moom lu ñaaw lii man mën naa seede dóor kaamil ne jegewul sax fuñ koy waxee fuñ koy defee wala fuñ koy waxee wallaahi azim biñ ko koy wax moom dafa dofoon Tarba dofoon na bi Aziz Dabala gaañoo dofoon na il était foutu mais sant yàlla rek comme yàlla leeral na lépp jeexal na nee nañ ko bokkoo ci sa yoon nekk si kon alhamdulilahi rabbil alamin dañuy gën a sant rek gën a julli gën a fonkaat suñuy ñaari waajur gën a fonkaat nit ñi parce que nit loo mënti am te amoo nit ñi amoo dara. parce que Sénégalais yëpp jug ànd ak Tarba ci combat bi. voilà mi ngi noonu ñu fi nekk ak ñu fi nekkul parce que xam nit ki xam jikkoom xam nit ki xam jikkoom moo ko gën parce que ñun Tarba dañ koo xam. gis nga bañ ko teewee dikk fee ñun ñëpp ñu nekk fa ñëpp xam nañ non bële passé biñ ko njëkk a arrêté mu lay leer ne en tout cas daal yàlla nañu yàlla fay suñu xol rek mooy nit. macha allah ñu gis ne bi mu defee grand théâtre guichet fermé ba mu tëj rideau bi yéen waa Grand Dakar ñaari tali ñëpp a mer ba bi ñuy génnee Tarba sax ku xool Tarba ak mbooloo mi day gis ni Tarba dafa am cofeel ci yéen ñi nga xamante ne mooy 100% Tarba Mbaye ak waa Grand Théâtre ak waa Grand Dakar. waa di sant yàlla rek parce que mën nga louer 16. mais nit ñi mënoo leen luye nit ñi kenn moomu leen parce que woote ñu wuy si la yombul te Tarba bi mu wootee ñëpp a ñëw macha allah ñëpp a ñëw wuy si ko parce que loolu yëpp yaru teem ak respecté nit ñi ak yaru Tarba du siggi sax xool nit Tarba bu la rombul nii mbalak la wala mu tooñ la dem yoonam pour mu jàkkaarloog yow nii sax xool la face to face mënu ko
kon dañuy sant yàlla lépp yàlla la kenn mënul dara moom mënul ñun ñuy ànd ak moom mënuñu tël doo mii wak ba du 100% wak 100% bi yëpp kenn mënul waaw yàlla rek a mën kon dañuy sant yàlla bu baax a baax a baax waaw Tarba day dem Paris dafa waroon instant bi Paris la ko waroon fekk waaw mais sant yàlla rek jaam ak pexeem yàlla ak dogalam te yàlla nii la ko bëggee woon Tarba dem ba aéroport ñu wàññi ko kon donc sant yàlla parce que tey mënoon na ñaaw mënoon na gën a ñaaw tey mënoon na tëgg te grand théâtre bi li si jóge li si ama sax moo métti ñii jóge ci feebar ñii jóge ci def choc feccikatam bi beneen feccikat bu xees bi bu mu ci jógee di ñibbi dafa accidenté ba bopp bi xar barki sëñ bi am événement bi jeexee am benn doomam boo xamante ni Mariama Cissé doomam la yàgg ak Tarba moom tamit bi muy jëli ñawam ci jouru grand théâtre bi dafa dem moto bi mu duggoon këpp daanu moom tamit mu lex bi yëpp am ay xoosu kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax dolli ci luñ ko santoon parce que ñun ay jullit lañ ay murit lañ taalibi Serigne Touba lañ dañuy sant rek lu am dañ koy santee yàlla te xam ne li gën fii ku dul yàlla mënoo dara de yàlla rek moo fi nekk bàyyi Serigne Touba kon ñu ngi sant rek lu yàlla def bëgg nañ lu muy bëgg a def bëgg nañ lu mu def ba pare bëgg nañ lii dafa gën tey Tarba mënoon na dem ba pare yegg du jouer leneen dal ko fa mënoon na yéeg avion macha allah leneen dal fa kon dañuy sant yàlla alhamdulilahi rabbil alamin projet yi Tarba da koy continuer ànd ak yéen ah pourquoi pas metti na parce que ki dem dafa taxoon ci ñun man chaque màggal ñoo doon ànd man gis nga waaw chaque màggal ñoo daan ànd dem màggale voilà mais lii dafa gën mais day continuer ay projet pourquoi pas mais sant yàlla ki dem na mais dañuy julli di ko ñaanal yal na ko yàlla yéen tamit gëm naa ne xolu Aziz Dabala ak ni mu mel maanu gi yaru bi duggul si dara te doo ko gis muy tambambalu fu dul mu war a jouer wala mu dem am lu mu war a coacher ñëwaat toog doo ko gis mu dem fenn kon loolu sant yàlla la ñu ngi koy ñaanal yal na ko yàlla gërëm xare arjana tax gëm nañ ni ñun ma nga àjjana tëdd macha allah sa relation ak Amadia ku leen di xool day ree seen complicité yéen ñaar lan la Amadia sax bëgguma woon nga laaj ma si parce que man dama ko baax man nekkatuma yaayu Amadia bu ma kenn xati yaayu déet bul def loolu day ñaaw Amadia moom daa amul kilifa bon Amadia dafa ñàkk kilifa amul kilifa et puis wérul man yaayam maa ko wax te man banaa Amadia bu ma kenn jubóoleeg Amadia nañ leen jubóole non bëgguma ko bëgguma ko lan la def lu la metti non maa ko bàyyi rek waaw maa xuloog moom yaay ji dafa bàyyi doom ci dalaa déggalu waaw déggalu du dégg wax damaa yaakaar ni mu naan nii bopp bi nii lu dugg fii day jaar fii génn dem man loolu laa xalaat man parce que ku dëgër bopp Amadia dafa nekk yëmbal di taxawaal ñu wutal ko appartement bu muy noppaloo Nord Foire mu toog 15 jours foofu noppalu entraînement lekk tëdd boo ko xoolee sax xam ne mi ngi si état mi ngi entraîné Amadia toog ba mu nekk ne dafa am sarax yu muy def yi dafa am yu bëri yu muy réglé ji te bu toogee Nord Foire koy ñu bàyyi ko mu dem jóge foofu kenn xamul fu mu nekk man daal damay jékki-jékki gis ko si vidéo TikTok yi te loolu rafetul mbër bu am combat mu dese ay 10 jours 15 jours da nga ko war di làq di ko nëbb c'est pas normal que nga di ko wane si TikTok yi affaire yooyu tey mën nañ xool sax état bi mu nekk wala forme bi mu nekk sax wala dara parce que mbër booy bëree mu des 10 jours nga war a làqatu sa état kenn waru ko xam voilà mais fu ñu tourné gis na ngay lambar yi loo ngoog jigéen ñi fii di estati daf may ñaawal sax di dugal ay jigéen estati billaahi waaw daf may naqari parce que dama bëgg mu doon champion boo waxee mu ne moom comédien la du mbër kon nañ ko jàppee comédien rek du dëgg non Diop moom sama deret la sama mbokku ñàmbur la Diop de sama mbokku ñàmbur la maa ngi koy nuyu de passage sa moom tamit xale bu yaru la xale bu am staff xale bu macha allah bu am avenir ñu ngi koy ñaanal yal na ko yàlla taxaw waaw sama mbokku ñàmbur la du dara sama deret la voilà. waaw mu am combat waaw macha allah man moom awma leen lu ma sax lu dul man gëm naa ni mi ngi entraîné mi ngi ci état macha allah yal na ko yàlla defal jàmm may ko wér tam may ko ndam lu rëy ci barkeb Serigne Saliou Mbacké ndax c'est le sang deret ji la sama mbokku ñàmbur la voilà doon sama xarit ba pare Ama Baldé doon xaritam doon papaam doon léppam gën ñu boolee nag mu doon sama waay. merci.
yàkkante bu bëri ci loolu boo déggee lu ñaaw lu ne rek wax TikTok la jógee te mën naa ne la plupart ñu koy wax nekkul ñu nekk Sénégal. tey ngay jigéen boo gisee sa bopp jigéen bu jàpp jigéen. comme jigéen ñi yàq jigéen tey dafa yow lan lay gisee non loolu moom loolu man moom loolu rafetluwuma ko soo gisee kii yaa man ma jàpp sama ñaambur bëriwu ma tànk bëriwu ma taxawaalu liggéey entraînement sama kër ànduma jigéen ànduma kenn parce que lii laay bañ jigéen àndu jigéen dëggul parce que tey mën nga am lenn loo xamante ni yàlla mooy maye mën nga ko ëppalee mu soxoree la ko tax mu yàq la man dama ragal àndu jigéen nañ moytu àndu jigéen nañu moytu audio nañu moytu xaritoo nañu moytu àndandoo nañu moytu waxante yi man dama ragal waxante man dama ragal ay audio wante ay waxante man boo kiyaa man dama ragal man dem lan teew ma dikk lan teew ma maa ngi toog fi ma war a toog TikTok dugal vidéo café du ma dugg live ku ma xamul ku nekkul Sénégal yor sa compte amul benn photo boo ma demandé sax dama lay rejeté du ma dugg live amul kenn ku nekk ci TikTok bi koo xamante ni nekkul Sénégal koo xam day live def ay affaire ba mu doon sama abonné dama lay mooy loolu daal man daal. tey boo amee message booy lancer sa mbokku lan lay doon femme yàq femme bi ci réseaux sociaux. mais ñu moytu rek sa nit moom boo ko xamaloo ko dara da ngay yaf Sénégal sax pour baax fi yombul Sénégal boo ki baax sax lañ gën a mën a bonal ki bon lañu gën a mën a baaxal te wallaaxil azim man bugguma kuy juger nit ci solu wala comportement wala dara man bugguma loolu mais sant yàlla rek waaw sant yàlla kese. maa leen gën a kontaan di leen remercier leen ñëpp merci beaucoup. góor day am doole. Diato, le lion de l'Afrique. Doley Gaindé. Et le lion va encore rugir. Diato, le lion d'Afrique day may góor doole gudul jeex doole goo xam ne doole gaynde lay doon doole gu bare ba noppi it Diato moo mën ci ndoxu siti mën ci ballonnement digestion de la ciy jàppale bu baax a baax ba noppi dolli la kàttan wooteel gaaw ci numéro bi ñu livré la foo ne ci réew mi 77 511 56 45 Diato 100% doole góor 100% wérgu yaram zéro effet secondaire 100% bio lépp ci gàncax gi la jógee Diato dooley góor